asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina chaîne bi Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daare ni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañ leen a dikkal ci gént jargoñ anglais di ko wax spider français di ko wax araignée xam ngeen na ankabut suratul ankabut moom it bokk na ci mbindeef yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala tudd na leen ci alquran te mu bokk ci màndargal gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam fanaane ca xuntuma moom ankabut bokkoon na ci ñi yàlla digaloon ñu def fa seen lënd mooy guddi gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fanaane ca xuntuma yéefar yi di ko wër bañ ñëw ba jege xuntuma yàlla dafa digaloon ak garab mu sax fa ci bunt ba digal jargoñ mu ràmb fa këram ca bunt ba digal yaari pitax ñu tàgg fa moo tax ba yéefar yi dikkee ba ca xuntuma ñu ne fii de nit gën ñi fee jaar ay at yu bare kon loolu moom ankabut bokk na ci mbindeef yi nga xam ne màndarga nañ loolu muy mbindeef nag moo xam ne mu yéemale ndax am na ñeent fukki junni xeet yu bokkul bu dee bu góor bi nag lañuy tudde ankabun bu dee bu jigéen bi lañuy tudde ankabut moo gën a siiw kon jigéenam moo gën a siiw bu góoram ndax fi mu ne jigéen bi ci boppam mooy ràbb bu góor bi du ràbb jigéen ñi ci boppam mooy ràbb noonu te fiilam yooyu mën naa egg ba 400 junni ay fiil guddaay bi mën naa dem ba 20 centimètres ankabut nag bokk na ci mbindeef yi nga xam ne 4 tànk lañ am wa 4 azwaajun min al uyun maanaam 4 peer ci bët muy juróom-ñetti bët xamewuñ ko nag lu bari li muy lor doomu aadama bam des yenn ci xeet yi boo ñëwee ci wàllu gént nag nga xam ne gént moom ñaar day wuteeg zahir si li ci ëpp ci liñ takk day tekki gàllankoor wala lëndëm xol wala moom ci jëmmam ku néew ab sëy wala ku nekk ci jafe-jafe bu fekkoon na ku doon listixaar lu mel ne sëy nga gént jargoñ xamal ne kookee ku néew ab jote la maanaa daal ab sëy xeru ci moo xam ko góor ka la moo xam ko jigéen ka la bu doon koy listixaar aw yoon nga gis ay lëndi jargoñ loolu ñaare dañ laa toogloo ay jaaxle la ki gàllankoor bu doon kuy jënd palaas wala kër nga gént fa ay lëndi jargoñ yu bari wala moom jargoñ ci boppam ñaare kumte la maanaam boo fa demee pour nga jaare fa ubbiku day jafe ci yow bu dee kuñ lay wan mbiram muy sëriñ maanaam daal koo xam ne ñëpp dañ ko naw ak mbaaxam wala yu mel noonu nga gént gis ko mu nekk fu lëndëm ak ay lëndi jargoñ xam nga zahir ak baatin moom bokkut ndax mën nañoo naw nit ci zahir fekk boobu ay mbiram dafa lëndëm te léeg-léeg yow mi liggéey tur yàlla yu mel noonu dañ la koy faral dina ko wan booti nit ñi bu gént lu mel noonu nga xam ne kooku ñaare fitna lay tekki ci moom wala boog muy liggéey koo xam ne ci volmaan yi lay faral di jëfandikoo ndax rawxaane tur yàlla yi léeg-léeg ñuy faral di feeñoo wala bokk léeg-léeg nit ki léeg-léeg mu gént gis
nit mu koy ñaanal wala xeet yu deme noonu ñu boole ko moom ci gént ni ko tur yàlla di defee noonu la ko zulmaan di defee loolu nag lu mat a bàyyi xel la ak lu mat a ràññee la lu càggana rek koo gis ci gént ku baax la wala nangam ak na am ndax léeg-léeg junne yi nga xam ne ñooy turu zulmaan yi lu mel noonu léeg-léeg danañ feeñu kookee feeñu la ci gént nga yaakaar ne kooka ku baax la war naa faa dem mu ñaanal ma fekk déedéet fekk zulmaan yi la yor comme ni ko turu yàlla di defee waaye nag lu yomb a ràññee la ndax turu yàlla moom ñaare ci ak leer la lay feeñoo ci lu leer la lay feeñoo ci lu jëm ci wàllu diine la lay feeñoo ak yu xeet yi demee noonu bokkut ak turu zulmaan yi nga xam ne mën naa nekk gone wala xeet demoon wala lu mel ne jinne feeñu la dala yabal ci nit kooke yooyu moom ñaare rawaani zulmaan yi ñoo koy def te lu mat a bàyyi xel la kon nag na nga amuk ràññee ci bu wér-wér kon mbokk yi loolu lañ indiloon ci gént jargoñ wala ak ay lëndëm mooy yu doy waar yoo xam ne mënoon naa gën a yaatu xañ na suñ beneen jataay incha allah ñu gën ko yaatal di leen fàttali ngeen wéy di abonné ci chaîne bi te di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li ko yëkkati wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu